établissement Daaru Karim Diop et frère. yow mi doon wax xartum ak paaka rek nga amagun dawal nga seeti waa établissement Daaru Karim Diop et frère xuma la xartum waaye da ngay am tiis yi gën ci tiis yi ci njëgg yu xéewale. ak lan. cosmétique, tissu, matière plastique, effet, etc. lépp lu waay bëgg daal ci wàllu sañse habillement toilette teral gan lépp daal lépp lu waay bëgg bu ñëwee fii dina ko fekk. kon ñu ñëw ci leeral sunu juróom-benneelu cax bi moo nekkoon maa ngi am ñeent fukki at ak juróom-ñett waaye fukki yoon ak ñaar rek laa mas a feete sama anniversaire. waaw weeru février benn mu nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñett wala mu nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent. kon ku judd le 29 février da nga toog ñeenti at doog a feetewaat sa anniversaire bu fekkee sa date ba nga juddoo woon dëgg nga bëgg a feete. loolu lañ tudde l'année bissextile. kon loolu moo waral yow mi nga xam ne da ngaa am ñeent fukki at ak juróom-ñett fukki yoon ak ñaar rek nga mas a def sa anniversaire. 48 boo ko séddalee fukk ak ñaar kenn ku nekk ñeent rek lay am. fekkee sa xel neexul xoolal koo dendal mu dimbali la ci yomb na trop. waxoon naa la ca taxawoon ne la waa ji tëbul benn datu anniversaire am. fu anniversaire am ñëwee rek feet na ko waaye nag dafay sore.